أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه ورضي الله عن صاحب الختمية والكتمية سيدي وشيخي أبي العباس أحمد بن محمد الحسني الفاطمي التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته ورضا الله عن جميع المؤمنين bokki julli di gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam seen mbokk seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao dellu si na ci mbaaxu yàlla tey nag ñu fas yéene waxtaane li ñoo tuddee jikko ndax ku ne xam na ne nit ki lu mu mën a jaamu yàlla bu jikkoom rafetul yàlla du nangu julleem du nangu kooram du nangu azakaam du nangu benn jaamu yàlla moom la sëñ Babacar Si radiyallahu taala anhu daan wax ne poñet yi ñooy taal ngànj yi bi maana julli yi jikko yi ñoo leen di taal ku sa jikko rafetul doo mën a jëriñoo sa jëf loolu tax yàlla tëkku kiy julli ne waylun lil musallin ñu ne ko lu tax mu ne alladina hum an salatihim saahuun lu tax alladina hum yuraauuna wa yamnacuuna almaauun ki jikkoom yàqu ba nga xam ne bu ko dëkkandoom àbbee bale mu bañ bu ko àbbee baak mu bañ bu ko àbbee kudd mu bañ bu ko àbbee rato mu bañ tabaarakallahu kooku bu jullee yàlla nee na danaa ko duma nangu julleem te danaa ko duma kon mu mel ni jikko mooy baasu jaamu yàlla soo bëggee sa jaamu yàlla am valeur da ngay fexe ba làmboo jikko yu tedd borom bi nag subhanahu wa taala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi xamal ne am na téeméeri jikko yoo xam ne yow nit ki boo ca amee benn jikko fekk nga doonoon ku gëm yàlla te am tawxiid soo dajeeg yàlla ëllëg yonent bi nee na lu mu garaaw lu mu ñàng lu say bakkaar bari nee na fokk nga dugg aljanna mu ne téeméeri jikko yooyu nag ba ca yàlla gën a sopp gën ko bëgg moo di tabe waaw kon tabe mooy sangu jikko yi waaw yonent bi ne inna lillahi taala 100 xuluq man laqiyahu bi xuluqin minha maa tawxidi daxala aljanna wa ahabuha ila allah alsaxa bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee lii Seydina Abu Bakrin radiallahu taala anhu da ko laaj ne ko ndax jikko yooyu amee naa ci benn yonent bi ne ko kulluha fiika ya aba bakrin mu ne ko téeméeri jikko yépp mu ngeek yow am na beneen xadis boo demee ci taxriju ahadisi ixyaai ulumiddin am na fa beneen xadis boo xam ne moom ne na ñetti téeméeri jikko la yàlla am na ñetti téeméeri jikko muy 300 jikko yoo xam ne benn jikko boo ci am rek fekk nga gëmoon yàlla am tawxiid fokk nga dugg aljanna Seydina Abubakar ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ñetti téeméeri jikko yooyu am naa ci benn yonent bi ne ko kulluha fiika ya aba bakr mu ne ko waaye nag wa ahabuha ila allahi assaxaaw jikko yooyu li ñuy bari ba ca gën a tedd moo di tabe waaw moo tax wa man yuuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun yàlla nee na ku ma dàq nay ci sa xol nee na texe nga aljanna nga jëm moo tax ku nay du dugg aljanna mu mel ni jikko yooyu nag lañ leen bëgg a indil benn par benn ñu tànnal leen tey nag jikko bi ñoo tuddee dëggu mu di as-sidqu dëggu di gën a jafe ci jamono mu mel ni kilifa yi dëggootuñu waaw mu mel ni jëkkër dëggootul jabar dëggootul commerçant dëggootul attekat bi dëggootul tabarakallahu
waaw képp koy jëflanteel rek waaw mu ngi jéem a seet nu mu la dóore ñu tuddee dóor waaw ki la gën a njublan moo la gën a tabarakallahu baax dund. ñu bari léegi ci dóor la ñuy dundee dóor mooy ñàkk a dëggu ci wor ak fen rek ndax boo dëgguwul rek warkat nga boo dëgguwul fenkat nga. moo tax as-sidqu huwa qawlu al-haqiqati dëggu daal du dara lu dul wax dëgg looluy dëggu. wa mutabaqatu al-kalaami lil waaqi' mooy li am nga wax ko te bañ a wax leneen. waaw li am rek nga wax ko waaw waaye di xool sa intérêt ba tax li am waxuloo ko nga wax leneen loolu fen la du dëggu. wa hiya fadilatun asasiyatun fi l axlaaqi alxamida jikko daal su fekkonte ne kër gu ñuy tabax la ñu ne fondement ba moo di dëggu. wa yuaddu min ahami alsifaati allati yajibu an yataxalla biha almuslim moo tax wa yuaddu min ahami alsifaat allati yajibu an yataxalla biha almuslim daañu lim dëggu mu bokk ci melokaan yi gën a rafet yi ab jullit wala melowoo war ko takkaayoo war ko làmbaayoo ndax kat as-sidqu diddul kadib dëggu daal mooy safaanu fen fenkat dëgguwul ki dëggu itam du fenkat. wa huwa yackisu istiqaamata ash-shaxs wa thiqatahu bi nafsihi wa bil aaxarin nee na soo dëgguwul nee na day mel ni nit koo xam ne dafa waroon a doxe ñaari tànkam mu faf dëpp kanamam di ko doxe sa dox du jub mukk soo dëggoo yaay kiy dox ak sa ñaari tànk waaw sa dox dafay rafet waaye ki dëgguwul mooy kiy doxe kanamam nee na dox ba dafay ñaaw te du jub. nee na itam mooy tax koy jëflanteel nga wóolu ko waaw sëñ Babacar Si radiallahu taala anhu daan na wax ne soo dëgguwul doo wóolu kenn waaw waaye boo dëggoo nag wóolu ñëpp. moo tax moom sëñ Babacar Si radiallahu taala anhu buñ ko masaana wax ne ko sëriñ bi lu la nit wax rek nga gëm ko mu ne waaw ndax dama yaakaar ne ab jullit sañu ta fen jullit dëgg rek lay wax. waaw comme nag man jàpp naa ne du ma fen jàpp naa ne kiy wax ak man itam du fen ni ma jàppee sama bopp rek tabarakallahu laa jàppee ñëpp. moo tax boo dëggoo da ngay wóolu ñëpp. moo tax bukki ci wàllu lépp doomam yi dañ ko wër di coow ba coow li tànqal ko mu bëgg leen a dàq mu nax leen ne leen kàdd gële wala dimb gële aw nag daanu na fa bi maanaam nag wu deewa nga fa ñoom ñëpp ñu daal di daw nag tabarakallahu gëm li seen yaay wax ndeke daf leen di nax ba ñu demee nag ba ca kàdd ga wala ca dimb ga fekkuñu fa dara waaye ñu toog fa di fo ba mu yàgg moom yaay ji moom bukki ne waaw mbaadu li ma wax day dëgg gone yi di dellu si wuñu xaaral ma toppi leen seet ba xam nga kooku mu ngi nax boppam. moo tax boo dëgguwul da ngay nax sa bopp da ngay fen ba pare di gëm say fen yal nañu ci Yàlla musal. moo tax ci xadiisu ibnu Mas'ud radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne alaykum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila al birr wal birru yahdi ila al janna maa ngi leen di dénk dëggu nee na ndax dëggu daf lay yóbbu ci ak yiw nee na soo dëggoo da ngay yiw nee na te yiw nag moo lay yóbbu ba aljanna ndax ku yëwadi du dugg aljanna yàlla dafa yiw moo tax muy dëkk ak waa aljanna boo yëwadee nag safara nga jëm. wa ma zaala arrajulu yasduqu wa yataxarra sidq xata yuktaba inda allahi siddiqa mu ne nit daal du dañ di dëggu nee na di gëm dëgg nag waaw fas yéene caa tegu mu di principe am nee na ba faf yàlla di ko wooyee ku dëggu ki malaaka yépp di ko wooyee ku dëggu ki nee na boo dëggoo da ngay yéeg ci martabatu siddiqiya ndax dëggu
foofa la lay yóbbu. martaba bi gën a kawe ci maratib yi dëggu di yóbbu nit, garaat bi ci gën a kawe mooy garaatu siddiqiya, te garaatu siddiqiya garaatu nubuwa rek moo ci topp. moo tax awliyaa yu mag yi nga fi gis yëpp, mu di Seydi Abdul Qadir Jilani, Ibrahim ibnu Adham, imam Shaarani, imam Shadili, Seydi Cheikh Ahmad Tijani radiallahu taala anhu, punkal yi nga fi gis yëpp seeni maratib jéggiwul martabatu siddiqiya, te dëggu moo leen ko may. dëggu, ndax gannaaw martabatu siddiqiya nubuwaa ci topp. waaw kon nag mën nga bañ a nekkub yonent, waaye mën nga góorgóorlu ci dëggu ba daanaka sa digganteeg nekkub yonent benn rëdd rek a fay dox. dëggu nag dafa am ay xeet, dafa am xeeti dëggu, waaw bi ci njëkk mooy na nga dëggu sa digganteeg sa boroom, an takuna sadiqan ma Allah. te soo dëggoo sa digganteeg sa boroom génn ci naafiq. waaw soo dëggoo sa digganteeg sa boroom génn ci naafiq, ndax tabarakallahu soo dëggoo sa digganteeg sa boroom looy def rek yàlla tax. boo jullee yàlla tax, boo wooree yàlla tax, boo joxee azaka yàlla tax, looy defal nit yàlla tax, ndax yàlla rek nga ci wut. moo tax soo demee ci suratul insaan, Seydina Ali ibnu Abi Talib ba mu saraxee saraxam bu rëy ba, bii mu jox ko miskin, bii mu jox ko ab jirim, bii mu jox ko benn prisonnier, ba noppi ne leen laa nuridu minkum jazaan wala shukura. lu tax? ndax innama nut'imukum li wajhillah. waaw innama nut'imukum li wajhillahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. lii ma leen jox, li ngeen koy naw yépp jëmmi yàlla tax ma jox leen ko, moo tax soxlawu ma ngeen ne jërëjëf, soxlawu ma ngeen ne merci. kon dëggu sa digganteeg sa boroom nee na bokk na ci xeeti dëggu yi nga xam ne nee na moom la jullit bi war a njëkk a meloo. ba ca topp itam an takuna sadiqan maa nafsik, nga dëggu ak sa jëmm. nooy dëggoo ak sa jëmm mooy taatarifu bi axtaik, ngay reconnaître say njuumte te bañ a wor sa bopp, jàpp ne yow doo juum, ku dul juum amul. kon nag saa boo juumee rek nangu ko. Sëñ Babacar Si daan na wax ne garab gu gàtt la te naqaree yéeg. waaw nee na daanu ba pare nangu ko, juum ba pare nangu ko, nee na gor rek ko mën. buñ ne gor nag mooy jullit. kon pour nga dëggu da ngay dëggu sa digganteeg sa boroom, wayante itam da ngay dëggu sa digganteeg sa bopp, bañ a nax sa bopp. waaw boo juumee nangu ko, bi ci des itam te moo ko ñetteel, an takuna sadiqan maa annaasi fi lmuamala. waaw nga dëggu boo dee jëflanteeg nit ñi, waaw bañ leen a wor tabarakallahu, dëggu ci say kaddu ak sa jëf. lépp looy dugg soo ca dëgguwul doo ca am réussite. moo tax ñu bëgg as-sidqu fil azmi. boo dee jàng nga dëggu ca njàng ma. waaw su dee jàng métier nga dëggu ca. waaw tabarakallahu. soo dee liggéey itam nga dëggu ca. waaw sellal liggéey ba. bu dee téer bi la, waaw tabarakallahu, waa ji fay na la, na nga ko ñawal. waaw ñaw bi na am finition. bu dee tabax la, yow maçon bi na nga tabax bi am finition te baax. waaw bu ko nax mukk. waaw tabarakallahu, war a jënde téeméer ne junni nga jënde, war a jënde junni ne ñetti junni nga jënde. waaw tabarakallahu. mool bi la mu laaj ci ciment defoo ko ci, tabax bi la mu laaj ci béton defoo ko ci. béton ba waaja bëggoon nga jënduloo ko, beneen bu ko gën a yomb nga jënd. kon dëgguwoo ci sa jëflante
ak nit ki dëgguwoo ci sa liggéey. waaw yow mi nga xam ne da nga am métier, muy mécanicien bi, muy maçon bi, muy menuisier bi, muy tailleur bi, muy kumu, na nga dëggu ci sa liggéey, na nga dëggu ci sa yéene. tabarakallahu la nga yéene woon nga def ko, dëggu ci say kàddu. waaw mu mel ni alquran wax na ci dëggu, dénk ko jullit ñi, yaa ayuha alladina amanu ittaqullaha wa kunu maa sadiqin. yàlla nee na boo dee wut xarit sax nee na seetal ku dëggu nga def ko xarit. waaw yaa alladina amanu ittaqullaha wa kunu maa sadiqin. waaw ndax yowmal qiyaam bu ñu dajeeg suñu boroom subhanahu wa taala, yowmal qiyaam bu ñu dajeeg suñu boroom subhanahu wa taala, dëggu rek kay tax mu jox ñu aljanna. bu gisee ni dëgguwuñu du ñu jox aljanna mukk. waaw moo tax bu dajalee jaamam yi ci ëttu atte ba lii lay wax: hada yawmun yanfacu saadiqina sidquhum lahum jannatun tajri min taxtiha al-anhaaru xaalidina fiha abadan radiyallahu anhum wa radu anhu dalika alfawzu alazim. mu ne bisa ngi nii ña dëggu woon ci àdduna seen dëggu ga dana leen jëriñ, ndax danaa leen faye àjjana yoo xam ne dex yaa ngay ñeenti yol yaa ngay daw ci biir àjjana ya. nee na fa la ñuy dëkk ba faw duñ fa jóge, ndax man yàlla dama leen a gërëm ca seen dëggu ga, ñu gërëm ma ci àjjana ji ma leen faye. mu ne nag lii ma jëflanteeg ñoom daal nee na mooy ngañaay lu rëy la. kon nag ku rëy bët bëgg lu rëy, nee na na nga fexe ba dëggu, ndax bu ëllëgee dëggu mooy jariñ ci kanamu yàlla. mu mel ni borom bi subhanahu wa taala wax na ne hada yawmu yanfacu sadiqina sidquhum lahum jannatun tajri min taxtiha al-anhaaru xaalidina fiha abadan radiyallahu anhum wa radu anhu dalika alfawzu alazim. mu ne hada bisa ngi nii, yowmu moo di bis bi nga xam ne yanfacu saadiqina sidquhum, ña dëggu woon ci àdduna nee na seenug dëggu dana leen jëriñ tey, ndax lahum ñeel na leen jannaatun àjjana ju ma leen di fayee, àjjana ju nga xam ne tajri dana daw min taxtiha ci suufu àjjana ya al-anhaaru yol yi di ñeenti yol yi mu di ñeenti dex. xaalidina way béel lanu duñu jóg mukk fiiha ca àjjana jooju wala ca àjjana yooyu abadan ba faw. lu tax? ndax radiyallahu anhum man yàlla gërëm naa leen ci seen dëggu ga ba faye leen àjjana. waradu ñu gërëm anhu ci yàlla ci li mu leen faye, zalika àjjana jooju mu leen faye, zalika ngërëmam loolu mu leen gërëm, alfawzu moo di texe ga alazimi ba di aji màgg, alfawzu alazimu. moo tax alsidqu maa allah ajallu anwaai sidq. dëggu gi nga dëggu ci sa digganteeg sa boroom moo gën a màgg ci xeetu dëggu yi, ndax moo lay génnee ci ak naafiq. képp koo xam ne jaayante bi nga jaayanteeg sa boroom jaarale ko ci ndaw la mu yónni dëggu na ci yow, tabarakallahu ñu mën koo tuddee sidqul mahabbati, dafay jur ngërëmal yàlla. moo tax boo demee ci suratul fatxi suñu boroom gërëm ña doon jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca bay'at ar-ridwan ca suufu garab ga. borom bi ne laqad radiyallahu anil muminina iz yubayi'unaka taxta ash-shajara
fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alayhim wa athaabahum fathan qariba. laqad ca dëgg-dëgg radiya gërëm na allahu yàlla anil muminina ci way gëm ñi nga xam ne dëggu neen ci seen ngëm, wa sidqul aqidati wal imaani wa sidqul mahabbati. gërëm naa leen ba ma gisee ñuy jaayanteeg yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca suufu garab ga, man yàlla xam naa la ca seen xol ya. moo di dëggu nañu ci gëm gi ñu gëm, dëggu nañu ci sopp giñ la sopp ak sopp giñ ma sopp. loolu tax fa ci sabab sa anzala la wàccee as-sakinata ak dal alayhim ci ñoom. gis nga soo dëggoo ci ngëm yàlla, soo dëggoo ci topp yonent bi, soo dëggoo sa digganteeg sa boroom, da ngay daal di am ak dal. waaw te ku amuk dal nag yàlla ubbi say mbir, wa athaabahum fathan qariba. ba tax na kon yàlla ba tey mu ngi wax ak aji gëm ji, wan ko ne ko soo dëggoo sama digganteeg yow tabarakallahu ba rocciwuloo sa loxo ci jaayante bi nga jaayante, man yàlla duma rocci sama loxo mukk. moo tax mu ne inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una allah. yow yonent bi saxaaba yii di jaayanteeg yow ñu ngi jël seen loxo teg ko ci sa loxo, waaye ci sama loxo leen ko teg, ndax yubayi'una allah man la ñuy jaayanteel. yadullahi fawqa aydihim, ba ngeen jaayantee ba noppi maa jël sama loxo teg ko ci seen kaw loxo. kon nag fa man nakasa, képp koo xam ne fecci na kóllëre ci jaayante gi mu jaayante ak yow, fa innama yankusu ala nafsihi, boppam rek lay nax. kon nag na ngeen góorgóorlu ba bu ngeen bëggee dara dëggu ca, ngeen fexe ba bañ caa génn. jamono bii nag fii ñu toll bëri na ñu nga xam ne tey jaayante woon nañu ak seeni sëriñ ba jël werd, woon sëriñ bi ne ko ci kaw suuf gisuma leneen lu ma la fi gënal, ndax yow laa jël doxale la sama diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doxale la sama diggante ak Cheikhuna Tijani radiyallahu taala anhu, ba tax ma jaayante ak yow. am na ñoo xam ne tey nitu àdduna ñëw na ci mbiri àdduna rek di ca wax, ba tax ñoom ñu rocc ci seen loxo, tegatuñu sëriñ fenn, gëmatuñu tariqa, xanaa rek gëm goo xam ne ci seen làmmiñ la yem. yàlla nee na ña rocc ci seen loxo xam naa leen. inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una allah yadullahi fawqa aydihim, waaye nag fa man nakatha fa innama yankusu ala nafsi. képp koo xam ne nag topp nga ku jarta topp, rocc ci sa loxo ba ne kooka day moo ma gënal sama sëriñ, lu ma digal moom lay def, lu ma wax moom lay topp, yàlla nee na sa bopp nga ko def. fecc nga kóllëre gi, waaye balaa ngaa dee daa nga ko gis, te yowmal xiyaam itam da nga gis résultat sa fecci kóllëre googu. waaye nag wa man awfa bima aahada alayhi, képp koo xam ne nag dëggu nga ca la nga jaayante woon ba génnuloo ca, yàlla nee na fa sa nuutihi ajran azima, kooku daañu ko fay, nee na fay gu rëy, te mooy dana am ngërëmal yàlla, dana am àjjana joo xam ne dégg nga tajri min taxtiha al-anhaaru xaalidina fiha abadan radiyallahu anhum wa radu anhu dalika alfawzu alazim. lu tax? ndax bu ñu dekkee ba taxaw yàlla dana wax ne ana ñi dëggu woon ci seenug jaayante, ñu ne ñu ngi nii, mu ne haada yawmu yanfau alsaadiqina sidquhum lahum jannatun tajri min taxtiha al-anhaaru xaalidina fiha abadan
radiyallahu anhum wa radu anhu zalika alfawd alazim. kon alsidqu maa allah ajallu anwaai sidq. li ngay njëkk a def mooy fexe ba dëggu sa digganteeg sa borom. koy àndal na yàlla tax. bul ànd ak nit ngir politique, bul ànd ak nit ngir alal, bul ànd ak nit ngir àdduna, mais na nga ànd ak nit ngir yàlla. koy jaayanteel na yàlla tax. waaye jaayanteeg yàlla ba noppi ñàkk fayda ba nitu politique tax sa jaayante googa nga rocc ci sa loxo, fa man nakatha fa innama yankuthu ala nafsi. yàlla nee na loolu nga def, nee na sa bopp nga lor. moo tax fa aala maratibi sidqi martabatu siddiqiya. gis nga dëggu fa mu lay yóbbu mooy martaba ba nga xam ne moo sës rëkk ci martaba nekkub yonent, maanaam martabatu nubuwa. jeex na bi yonent bi ñëwee la ko tëj. kenn mënatu la nekkub yonent gannaaw sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. lu sa maqaama rëy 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 ci martaba bii rek ngay yem, mooy martabatu siddiqiya. te martabatu siddiqiya itam lay tax nga mën caa yegg, tabaarakallahu, lay tax nga mën a yegg ci martabatu siddiqiya mooy nga dëggu. soo dëgguwul doo mën a yegg ci martabatu siddiqiya mukk. waaw. mu mel ni fa aala maratibi sidq martabatu siddiqiya. nee na garaat yi gën a rëy, nee na ci garaatu dëggu mooy martabatu siddiqiya. dëggu dafa am fu mu lay yóbbu. martaba topp martaba topp martaba topp martaba, garaat tegaat garaat tegaat garaat tegaat garaat, maqaama teg maqaama tegaat maqaama. waaye nag maqaama ga nga xam ne mooy maqaama ga gën a kawe ci dëggu, dëggu mën la faa yóbbu, mooy maqaama siddiqiya. nga xam ne jigéen sax dana ko am, comme jigéen mënta nekkub yonent, lu ay maqaamaam di kawe kawe, yàlla di koy yéegal di yéegal ay garaatam, bu agsee ci maqaama siddiqiya fa lay yem, ndax jigéen mënta nekkub yonent. bi maana bi yàlla bëggee def Ibrahima ab yonent, ay maqaamaam ay garaatam di yéeg ba àgg ci martabatu siddiqiya, ca la ko yàlla tappal beneen martaba, mooy martabatu nubuwa. bi mu bëggee def yonent yàlla Muusa, dafa yéegal ay garaatam ba ci martabatu siddiqiya, mu soog ko tappal martabatu nubuwa. bi mu bëggee def Seydina Isa yonent, dafa tappal Seydina Isa ay garaat ba àgg ci martabatu siddiqiya, soog ko tappal martabatu nubuwa. yonent boo dégg ñu ne la ab yonent la, dafa tapp martabatu siddiqiya ba noppi soog a takk martabatu nubuwa. moo tax ab yonent du fen mukk, wëli yu itam du fen mukk. kon wëli yu boo gis ay garaatam di montewu di yéeg, mu ngi yéegee ci martaba bi ñuy tuddee dëggu as sidqu. dëggu ga muy dëggu ci digganteem ak boroomam, dëggu ga muy dëggu ci boppam ba du war boppam, du war yàlla, du war itam ay mbokkam, du war ay dëkkandoom, du war ay wëllëreem, du war képp ku muy jëflanteel. dëggu googu moo koy yéegal ci ay maqaama.
ba baa muy yegg ci martabatu siddiqiya. moo tax suñu yaay Fatimatu Zahra yeggoon na ci martabatu siddiqiya nga xam ne kon bu fekkonte ne góor la nga xam ne yonent bi ñëwagul masalan mën naa nekkub yonent, sayyidatuna Maryam àggoon na ci martabatu siddiqiya nga xam ne tey jii bu fekkoon jigéen dana doonub yonent ñu ne sayyidatuna Maryam dana doonub yonent. kon mbokk yi dëggu rek mooy tabarakallahu roppalaan bi nga xam ne mooy lay yëkkati ngay kawe ci maqaama ba yegg ca maqaama ba gën a kawe muy martabatu siddiqiya. moo tax tabarakallahu ab naafiq dafay raam ni mbët, ab naafiq benn maqaamam du yëg, ni mu suufee ci jikko, ni mu suufee ci maqaama nga xam ne moom daraam yéegul, day raam ni mbët, day watatu ni jaan ngir doyedi ak jéppi gu ko yàlla jéppi. moom naafiq moo tax ëllëg safara yàlla ne ni mu suufee woon ci àdduna noonu lay suufee ci safara, te safara barab ba gën a suufe moo gën a tàng. moo tax mu ne almunafiquuna fi daraki lasfali min annaar. waaw almunafiquuna fi daraki lasfali min annaar. ab jullit bu dëggu li tax du mën a dugg safara te safara dafa suufe, àjjana dafa kawe. ndax àjjana ja gën a kawe ñu tuddee ko firdaws moo gën a jege arashu yàlla ba, ndax firdaws plafond ba mooy arash, mooy àjjana ji gën a kawe. àjjana yi juróom-ñett la, ba ca gën a kawe gën caa neex moom mooy firdawsul aala. moo tax nit ki su génnee àdduna ruuxam su fekkee ruux gu texe la dañu koy ubbil buntu àjjana yi, maanaam dañ koy ubbil buntu asamaan, ñu yéegal ruux gi ca illiyiina, foofu la barzaxam di nekk. waaw moo tax yàlla wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ruuxu jullit ñi ca illiyiina leen di inscrire, mooy fa gën a kawe. ruuxu yéeféer yi ci sijjiin leen di inscrire, foofu leen di bind. bépp ruuxu yéeféer duñu ko ubbil buntu asamaan, ndax foofu du palaasam. palaasam mooy dañuy wàccee ruux gi ci suufa suuf, foofu la sijjiin nekk, ay kaso la. waaye ruuxu jullit ñoom dañ leen di yéegal fa gën a kawe. kon ndeke jikko ju suufe dafay jur maqaama yu suufe. maqaama yu suufe nag daf lay yóbbu ci kaso yu suufe, kaso yooyu moo di sijjiin. jikko yu kawe daf lay yóbbu ci maqaama yu kawe. maqaama yu kawe yi nag mu nga ca kaw asamaan, tiim asamaan ba jege arash. maqaama yooyu, barab yooyu tabarakallahu moo di illiyin. illiyin nag min al ulwi, mu ngi jóge ci kawe. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. yow moom jikko yaa ko féete kaw, sa jikko rafet na ba nga féete kaw jikko, yaa gën a tedd sax jikko.
kon jikko yi gën a suufe mooy jikkoy naafiq te naafiq itam na nga koy xàmme mooy ñàkk dëggu ndax naafiq su waxee fen te ki fen dëgguwul, su la digee wor la te ki wor dëgguwul, su la joxee rendez-vous faussé te kiy faussé rendez-vous dëgguwul. Yonent bi ne ayatul munafiqi thalatha. moo tax benn saxaaba laajoon na Xuzayfatu bnul Yamaani mi nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon jikkoy naafiq yi ne ko inni axsha an akuna munafiqan. mu ne Xuzayfa, man de dama ragal a nekk ab naafiq. ndax man duma naafiq? ndax Xuzayfatu bnul Yamaani moom dong moo daan jàkkaarloog nit xam ne naafiq la wala du naafiq. ndax naafiq yi dañoo jaxasoog jullit ñi te dañoo naqaree xam, ndax naafiq day julli ni jullit ñi di jullee, day woor ni jullit ñi di wooree, day joxe azaka ni jullit ñi di joxe azaka, day wax laa ilaha illallah di ko zikar, day jàng alquran, waaw day bokk ci daayira, day dem gàmmu, day dem màggal, tabarakallahu, day giñ ci yàlla, fekk ab naafiq la. te nag loolu yowmal xiyaam lay leer. moo tax Cheikh Sidi Haaji Malik daan wax ne sawfa tara idan jalal xubaaru afarasun taxtaka am ximaaru. mu ne àdduna pënd la, ëllëg la ku ne tabarakallahu di xam li nga war lan la. waaw ndax mbaam nga war wala naaru góor nga war wala géléem nga war wala sax yow tabarakallahu li nga war jaan la. am na ñoo xam ne jaan la nu war, musiba. am na ñoo xam ne gaynde la nu war, musiba. am na ñoo xam ne bukki la nu war, musiba. mooy naafiq yi. naafiq yi yàlla daf leen melal ci alquran ci suratul baqara. yàlla ubbee saar wi alif lam mim. yàlla di wane ne nit ñi ñett lanu, ki jub xocc ak ki nga xam ne da ngay gis ne dafa jub fekk dafa dëng, ak ki nga xam ne dafa dëng ba banku. boo xoolee alif lam mim ñetti xaraf la, ñetti lettre la. alif gi mooy lettre bi njëkk, dafa gudd jub xocc. yàlla nee na kooku mooy jullit bi. ñooñu yuminuuna bil gayb, waaw, wa yuqimuuna alsalata, waaw, wa bima razaqnahum yunfiquun. yàlla ne ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. ñooñu ñooy jullit ñi. sëñ Babacar Si daan na wax ne bëggu ba ndobin, bëggu ma naat, toor bu weex bii rek laa bëgg man Babacar. waaw, mu dellu ci alif laam miim. nit ñi ñetti picc lanu. picc mi weex tàll mooy jullit bi. jullit bi dëggu dafa weex tàll. jullit bi nga xamante ni nee na jullit la te day fen ab naafiq la. sëñ Babacar Si nee na mooy naat. xam nga naat dafa am dunq yu weex ak yu ñuul. nee na moom weexul ñuulul. mënoo ne picc mu weex la, mënoo ne picc mu ñuul la, dafa timpi tàmpa. tabarakallahu, kooku mooy naafiq. lu yàq ci àdduna naafiq ko yàq. mbooloo mu tas naafiq ko tas. tabarak fitna boo gis cim réew ay naafiq ko def. baleen ñetteel mooy picc mi ñuul kukk, mooy ndobin. mooy yéeféer bi nga xam ne moom dafa lànkal yàlla te nëbbu ko. ñetti ñee fi nekk. ki nangul yàlla weex tàll, ki ne nangul na yàlla fekk day fen, dafa nëbb ak kéefir ci suuf, mooy naat bi timpi tàmpa, ak ki ne nanguluma yàlla ba ñëpp xam ne nangulul yàlla, mooy picc mu ñuul mi. moom la yàlla léebu ci alif laam miim. alif gi moo jub xocc, laam gi nag dafa jóge ci kaw di wàcc, ñépp ne jub na, faf mu daal di dëng jëm kaw, mooy naafiq bi. boo taxawee xool kawam da nga naan lépp ma baax, waaye boo xoolee ci suuf rek xol ba da ngay gis ne
tabarakallahu ab naafiq la mu nga dëng ca suuf waaye loolu yàlla koy gis. miim ku ne xam na ne dafa wër dafa banku mooy yéeféer bi nga xam ne dafa lànkal yàlla ba banku. ci boppu saar wi borom bi subhanahu wa taala noonu la melale jullit ñi teg ci naafiq yi teg ci tabarakallahu yéeféer yi. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ko gënoon a fitnaal ci madinatul munawwara mooy naafiq yi dugg ci lislaam te di ko yàqal. waaw te waxuma sax lislaam waaye mbooloo moo dem la fay indi fitna mooy ña ñëw di bokk-bokklu fekk pexe leen fa dugal yàq leen fa dugal dañuy espionné. waaw naafiq yi dañ doon espionné yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jël ci moom ay xabaar di ko jox ay noonam. naafiq yi mooy ñi nga xam ne intérêt moo leen bàyyi ci lislaam mais gëmuñu lislaam. ñii jigéen a leen fa indi ñii alal a leen fa indi ñii daraja leen fa indi waaye gëm yàlla indiwu leen fa. yonent bi nag bi mu sonnee yàlla xamal ko naafiq yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn rek la tànn ci saxaaba yi xamal ko naafiq ndax ab naafiq bu génnee àdduna ab jullit waru koo jullee. waaye boo xamul ne kii naafiq la nag boo ko jullee ayul ndax xamuloo ko. Xuzayfa nag moom xamoon na naafiq yi moo tax saxaaba yi léeg-léeg nga gis rek ku ñëw leroog moom ne ko ndax man naafiq la wala déet. Seydina Umar ibnul Xataab daan na ko laaj xatta bi ñu ko jamee ba mu toll ci sukuraat wax na wool leen ma Xuzayfa ñu woo ko mu ñëw mu ne ko ndax yonent bi waxul woon ne man naafiq la. tabarakallahu moo tax waa ji ne Xuzayfa radiyallahu anhuma ne ko inni axsha an akuna munafiqan man kat